Ou amis fidèles internautes téléspectateurs bu Sénégal 7 TV, bonjour où que vous soyez, merci de rester fidèles à nos programmes sur notre chaîne TV. Am nañ mbégte tout le temps ni ñu ko defee ci seen émission duel tous les lundis ànd ci ak sunu ñaari kàngam yoo xamante ni xàmme ngeen leen bu baax dañu ñu présenté ci médium bi ñu nekk ñu xàmme bu baax a baax di am mbégte nag ci bile émission ñu ci ànd ak sunuy partenaire leader du ñu ci gunge également pour que émission bi également lépp lu ngeen xam ne bëgg ngeen ko ci si jàllale. Nous sommes très open vraiment à vous accompagner bokk na ci waa donc ñi nga xam ne ñoo di kon Medina Events nga xamante ni am nañ lu am solo lu ñuy waajal mi ngi noonu xew-xew bu rëy di ab festival boo xamante ni ñoom ñoo koy organiser Cosaan production nga xam dañ ko placé sous le haut patronage de son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir nag lu jëm ci xew-xew bu am solo boobee ak tamit ci teewaay bu am solo premier ministre Ousmane Sonko ak ñëpp ñu nekk ci gouvernement bi ñu koy amal bu baax a baax kon mi ngi noonu 14 février 2026 19h di xew-xew bu am solo Saint-Valentin ak yeneen ponk yu am solo yoo xamante ni yëpp ñoom daañu ko organiser en tout cas mi ngi noonu mën ngeen ñoo bàyyi xel bu baax pour les autres partenaires yi bëgg a ànd ak ñun ci sunu ay jotaay ndax nag lépp fii lay xewee ci Sénégal 7 TV voilà donc l'affiche est déjà disponible mi ngi noonu ci news bar bi ngeen mën a lire toutes les informations yi nga xamante ni am na ci et puis à la fin de cette émission même dañ leen ko jàllale baax du 13 au 14 février 2026 mi ngi noonu di li nga xamante mooy de la fête Sida mi ngi noonu jëm ci 2026 ñu associé au festival musical international à un salon international de l'investissement de la diaspora africaine di un grand rendez-vous bu am solo culturel économique ak institutionnel entre l'Afrique et l'Europe di donc lu am solo mi ngi noonu ngeen mën koo bàyyi xel bu baax a baax merci beaucoup vraiment pour ce bon li nga xamante moom moo di kon wala boog cette belle collaboration bi nga xamante donc ñu ngi koy seq ak suñu partenaires yooyu j'y arrive voilà ñu ngi ci plateau bi tout le temps ak suñu ay gan tey moom damay njëkk ci Serigne Serigne maa ngi lay nuyu Serigne Niang nekk également suñu gan tout le temps ci duel Serigne maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Abdou. maa ngi lay ziar. di la jox sa wàccuwaay bu wér. di amaat mbégte ak plaisir bu yaatu. janoowaat ak yow ci émission duel bi. di wax sañ seeti nga quoi. ah déet man maa ngi seen ginnaaw. sañ seeti nga. maa ngi sa ginnaaw. sa waaye xam naa napp gi nga ko napp ci yére wala xam nga yële doon sol yu mel nii. waaw da koo bàyyi léegi daw na. non xam nga saa fi mu ko napp daa bari. xam nga. tàngal jàpp non damay bàyyi ba mu commencé wax rek ma génnee sama tàngal man moom laay xaar mu commencé wax. mais maa ngi lay béggee yow itam di amaat mbégte su yaatu di janowaat yow ak ci émission bi ñu ngi rafetluwaat encore une fois liggéey bi Abdou. véritablement di la si jaajëfal di la ñaanal yàlla aussi yàlla jàppale la. di nuyu grand Adama. maa ngi koy béggee bu baax di ko jox wàccuwaayam. di ko siyaare bu wér a wér di nuyu également tuuti mi ci régie bi ñu ngi koy béggee bu baax di ko jox wàccuwaayam. di ko nuyu bu baax. di nuyu également ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan muy internautes yi ak sénégalais yi fépp fu ñu mën a nekk ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen di siyaat di leen màggal. di ñaan yàlla comme d'habitude yàlla nañu yàlla may ñuy tàmbali ci bismillahi rahmani rahim jaxe ci alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf. am na solo merci beaucoup Serigne mi ngi noonu donc di sunu gan ci duel seq ko ak Adama Fall Adama maa ngi lay nuyu. Abdoulaye maa ngi lay fay maa ngi lay am mbégte encore une fois di recevoir fii tous les lundis di jàkkaarloog askanu Sénégal ak public nautique ak internautes yi nga xam ne ñoo safoo di seetaan Sénégal 7 ci suñu émission bi nga xam ne mooy am ci waxtu bi di duel mooy jàkkaarloo bi nga xam ne moom laay def ak suma xarit sama doomu ndey mi ngi sànni xeer nag mais xam naa ni tey dafa fàtte ndox yi. ndox yi kat saa yi ko indiwul. xam naa tumukaay bi gaa yi indiwul ndox yi. xam naa tuuti dégg na la tuuti nañu ndox yi waaye kon di nuyu borom di nuyu kilifa kër gi. di nuyu ñëpp ñoo xamante ni ñooy liggéey ci kër bi ñoom tuuti ñoom Abdoulaye di nuyu suma yaayu bopp. di madame Diop Penda Badji. mais di féliciter Medina Events. Medina Events waaye. parce que man mënuma dëkk Medina. waaw Medina Events di def activité bu mel nii ma toog ci plateau bi te duma ci wax. te doo ci wax. c'est important. waaye. parce que lépp loo xamante ni doomu Médina dañ koy def te mu tudd Médina Event du jëm ci développement culture Sénégal. dañ ci war a wax. muy activité bu rëy boo xamante ni un grand plateau spécial boo xamante ni dafa war a am
du 13 et le 14 février. Donc muy lu am solo loo xamante ni Sénégal moo ci war a jóg muy drapeau Sénégal boo war a jëm ci kaw. représenté par une très grande dame la diva de la musique sénégalaise. Je pense que moom la. donc mu war a nekk France. Viviane Chidid Ndour. mu war a nekk France donc ñun ñëpp ñu war ci jàpp. war ko accompagner en tant que sénégalais. en tant que citoyen sénégalais en tant que citoyen de la Médina. donc ñun ñu war ci jàpp war ci mën a dox ay jéego. donc ñu lay wax rek ni gàcce ngalaama Médina Events et que cette manifestation puisse réussir. le jour-ci. C'est important d'ailleurs ñu ngi ci profito di lancer également un appel à tous les partenaires yi nga xam ne aussi nous sommes ouverts ñu ngi Duel est là pour vous accompagner Sénégal 7 est là pour vous accompagner si tous les événements yi nga xam yéen a ngi koy entreprendre wala yéen a ngi koy organiser donc en tout cas nous allons vous servir avec un immense plaisir voilà merci pour cette belle illustration Tuuti la grande réalisatrice ñi ngi xaar ndox mi voilà mi ngi noonu ju daal di dugg ci jotaay bi ak niñ ko tàmmoo di defee tey nag actualité bi am na ci lu ci gën a fës li nga xamante sànq rek wadd na jëm ci li nga xamante moom moo di libération bu Farba Ngom ak kii di Tahirou Sarr ginnaaw bi nga xamante ab diir ñi ngi woon ci caabi féetale woon ginnaaw bokk ñu doon déglu ci ay mbir yoo xamante ni ci fonds yi lañ nekkoon jamono yile mu nekk kon xibaar boo xamante ni wadd na ma ñëw tey tey chaque jour tey moom Serigne laay ñëw Serigne waaw en tant que juriste libération bi nan nga ko jàngatee. waaw bon je pense que ñoo ko yëgandoo. Farba Ngom nee nañ dañ ko bàyyi ak ndëgëndiku. maanaam liberté provisoire. Cela ne veut pas dire que Farba Ngom bàyyi nañ ko mu dem libre na totalement. procès mën na am lépp mën na am. donc liberté provisoire la am liberté provisoire nag soo ko déggee mooy avant le procès maanaam nit ki bàyyi nañ ko bàyyi ak ndëgëndiku. sous certaines conditions nag. beneen bi itam mooy le cas de Tahirou Sarr bi ñu ne contrôle judiciaire la nekk ça veut dire tout simplement que moom tamit dafa joxe woon caution cautionnement boobu xëy na peut-être tey moom moo jur li nga xam ne que mooy contrôle judiciaire boobu ala kulli haalin justice moo ko décidé te justice également moom moo leen jàppoon ñoom ñaar ñëpp nag lañ leen doon jàppee ñëpp xam nañ ni mbir mu doy waar la mbirum blanchiment de capitaux escroquerie association de malfaiteurs yu mel noonu lañ leen doon tubbee ci Farba Ngom mi nga xamante ni en réalité ñaari dossier la am dossier boo xam exclusivement moom la concerné ak dossier boo xam daf ko concerné si diggante moom ak Tahirou Sarr également mbirum blanchiment de capitaux ak yeneen yoo xamante ni dañ ko doon toppee maintenant nag ci ay koppar yu takku yoo xamante ni biñ ko tuddee itam jaaxal nañu bëree bëri boobu ba léegi yoon mi ngi ci di gëstu interpellé nañ ci ñu bare def nañ ay demande de xawma comment on le dit liberté provisoire sàkk woon nañ ko ay yoon may ñu leen ko mais cette fois-ci nag yoon nangul leen ko yoon bi leen ko xañoon moom moo leen ko nangul loolu nag buñ ko génnee loolu yëpp buñ ci weesoo xam nga aujourd'hui li ëppal solo sénégalais yi c'est pas affaire de liberté provisoire wala contrôle judiciaire xam nga sénégalais yi lu ñu bëgg comprendre Abdou mooy def nañ wala defuñu gis nga alalu sénégalais yi lañ bëgg a xam fan la dugg ndax Farba Ngom lañ koy toppee moo ko def wala deful te sénégalais bu nag sañ nga posé wu des interrogations ci manne financière bi nga xamante ni Farba Ngom moom la am c'est-à-dire Farba fu mu jëlee alal ji mu yor fan la ko jëlee ndax Farba Ngom avant Macky Sall yoroon na alal ju toll nii mais est-ce que délit la nit am waaw nu mu ko amee déet waxuñu ne délit la de nit am waaye nag sax nañu interroger wu ci kii nan la ko amee ak fu mu ko amee mais ci koo xam ne aussi yoru deniers publics loolu du dara ñu bëree fii ñu ngi nii yoruñu deniers publics mais marché bu génn ñoo koy capté seeni nit a ngi ci biir gouvernement bi seeni nit ñu ngi ci direction yi ñu ngi ci ministères yi soxlawuñ sax ñoom ñuy gérer ay deniers publics mais ay nit lañuy positionné placé leen rek lu wàcc ñu capté gis naa ko ba tàyyi beneen aspect bi mooy lu tax ma ni Sénégalais bu ne am nga droit wu interroger wu ci seen ay manne financière xam nga ñun dañu toog tey ki yor communication Farba Ngom moo njëkk a xamal Sénégalais yi ni Farba Ngom jubul muy Ablaye Ndiaye tey moo yor communication Farba Ngom moo ko njëkk a xamal Sénégalais yi tey lan moo changé waat ci ba mu wëlbatikuwaat àndaat ak moom ndax moo waxoon cour de contrôle yi nañu dem saytu ji Farba Ngom ndax alal ji mu yor jaaxal na nit ñi ba ñu mën koo jàpp aéroport ak alal ju bëri moo ko njëkk a tuumaal beneen bi si topp mooy Farba ñëwaat wëlbatiku tuumalaat moom it boppam ci naka Abdou
ci kan naka. Farba Ngom wax na ñaari yoon. jàkkaarloo nag madame Aminata Touré. bi mu jàkkaarloo ak madame Aminata Touré. lan la wax. dafa ne Aminata Touré assemblée nationale xam nga ni juboo dañu ko juboo yow mii di woote jub ndax. di doon ñëw ci yow ci jaar ci. waaw fa ma la daan fekk di la jox ngay jël ki nga taxaw ne ko juboo ba pare ne ko fa ma la daan fekk ngay jox ngay jël kon kooku bu jubul juboo yow it ndax fa ma la daan fekk di la jox ngay jël. beneen bi moom mu toog itam ci émission Aïssatou Diop Fall fële ca TFM yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Thierno Alassane Sall mi ba di ko gaaral c'est-à-dire yow avant nit ñi di poser wu des interrogations si jub nga ak juboo yow yaa njëkk a tuumaal sa bopp indirectement que ni yow jubuloo nekkuloo si lu jub léegi nag mooy li ma wax rek sénégalais bu ne sañ nga ne Farba fan la jëlee alal ji mu yor ba keroog ñu naan jàpp nañ ab nit ci biir këram mu sàcc fa presque lu jege 1 milliard. am na solo dañ ci ñëwaat. waaw mi ngi noonu Adama libération Farba Ngom Tahirou Sarr bettu la xaaral nga ko. mënul bett kenn. parce que li ñuy toppee nit ñi teguñu ko fenn du waxu justice parce que li Serigne doon wax fii yëpp du waxu justice quoi. ah bon du waxu justice. j'ai dit li muy wax fii yëpp du waxu justice. ay yoon ay waxu boppam non j'ai dit là le droit du ñu wax ci waxu nit. ci ay fait ay preuves yu taxaw la ñuy waxee. li muy wax ni yëpp wax mooy jugement de personne la. c'est-à-dire ay jugement de personne jugement de valeur lañ fi nekkee te jugement de valeur yooyu ci lañ jàppee Farba Ngom tëj parce que ci